Voilà, nous sommes avec le docteur Abdoulaye Ndoye, le responsable politique du Réunion Fétindar. Fanny Nak, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين غيناو بي ني سانت يال دي جولتي نبي صلى الله عليه وسلم نيغي فاينال سونو كونتانتي تي واختي واختي دي نوي نك جوليتو سينغال ييب تي ويرو كور بي تيد بي دي نيان يال نانكو جيخالي تي الحمد لله رب العالمين غيناو بي نكو دوري تي بسم الله الرحمن الرحيم wax dina comme ni ngui koy waxe amna numu don demé sax duñ ci sawara wax way li tax ñu sawar ci wax man à titre personnel bi wax ci joggé dafa am samay xarit yu nga xamni kenn ki yal def non seulement dañu djégenté wante yal def na ba makka sax and nañ fa en 2002 bokku nek bokku lepp mo xamni sama mbokk diina la ko xam dafa ma bëgg ci lepp bi ñu manipuler wax ji mom daf ma wo rek directement la ma ni ma dal docteur ndoy da man lima lay ñaan moy gënal ci idrissa sak ba bu xamaguma sax li xew man ko yow day li nga wax reyna dina gess wax joji lan la yu ma gisé ba xam nan la démé ma léral ko lu bare bare né ko nak xamna ni jam rek nga ma bëggal wanté idrissa bi nga xamni mom la nit ñi di wax man bokul ak bi ma xam sori nako lol te liñ koy waxal tamit ay yok rek la ma leral ko ci di leral ko bamu ne ma dal deug dal nit mo day war benen bi ci ñaari fan yoyu am sama ben rak la ko meuna tuddé ndax ay xalé yo xamni ñoo leen jitu won ci association des étudiants musulmans ci la bok yalla may ko ci bu ne bamu genn jangam tam mu dem ba nek imam nek ko xamni vraiment ko respectable et mu def ci ben sortie au niveau de ci journaux yi bi mako déggé bama gis tamit interview am et man maniko na def témoignage ci Idrissa mom tay ma defal ko témoignage bo xamni bama ko waxe kan mo Idrissa et vraiment mune ma dal ni woné ak ni ñuy waxé mën na tax ba ñu mën ko tek fo xamné neeku fa légi nak ñetti fan yi ñu genn yenen ñaari mbir xew ci yoy tax ma gëna sawar tay ci def témoignage bu ma bëgg def ñaari mbir yoy moy dafa am sama ben xarit imam bo xamni ño bokk ndo nek ci dëkk bi man naw ko lol bañ naka ba it sax ci jumaam la ko jullé aljuma judek danaka ben yon ci une fois par deux sur deux la koy wax ci jumaam lay jullé ndax di am tiawarte ci deglu ay khutbaam ma deg ci bir wax ji mom tamit mu yegg ko fo xamni bamu ci agge sax danaka dal neena na ñepp genn ci Idrissa ba dem na sax bani upp na sax jox carte manam ci walu affaire politique affaire bi tam nek lu mu toucher lol ndax man ba legi xamna ni Idrissa bima xam ak bi ñuy wax dafa outé bi ci mujj nak moy man day duma tidiane waye samay wayjur tidiane lañu sama wayjur ma jur mom talibé seigne mustapha si jamil la koku ba muy genn aduna koku mo done wasilam donc tidiane gi ma am ci ki bankhas yu deugal ci wa keuru tiwan nga tax may wax kon bu démé ba khalife général bi danaka di takfir Idrissa Seck manam danaka genné ko ci diiné ci nimu waxé ba paré ni nak nañ ko yaatal koko nak su ay nit ñëwé ni ma dañu bëgg nga wax ju Idrissa Seck kon dana ci sawar Idrissa Seck julit akal la julit bu deggu ci l'islam and gi ma and ak mom masumako wax waye and la bo xamni diina rek sax la ni moko lal ndax bima démé gis ko ci jukkam ak nimu mel ba ma sétiko dama ko ni yow Idrissa Seck dé sa compétence ken waxatuko waye tam gis na lu bari nga diko def ci diine man nak politique mom ludul diine ñoruma ci
so gisé may politique mané ko man so gisé may politique bëgg ëlëg ci bir and ak ko xamné l'islam da ci yok way du ci wañé ko du ci déllu gënaaw mune ma nak su fekké ni kok nga don sét man jappal né man la kon ñu jaayanté ci ni mom ci walu l'islam lepp lu man dana ko def te ma gis nak bis bu né muy dund lolu li tax mané damay gis muy dund lolu moy du ben yon du ñaar yon tok nañu ñuy waxtaan ci mbir mune assistant te lolu ki nga xam mom lay tuddu vie sanjir doyna mi sédé damay indi téré bi manam suñu wax tuti dañ ko atté ci téré bi te toujours lolu day wax passe-moi le livre dof dafa nek lo xamni luy delu ci ci ay waxam la kon nga xamni kon alcorane moy mbiram ñaarelu témoignage bi moy fo bokk ak mom jotay ba xamni julli waxtu julli jotna su amul lu majeur deug deug lepp ma daf rakoy tek vraiment dem defi jullem jité nañu bataay sax ci bir kërëm te imam la kep ku mu jité nga xamni ki xamna limuy def bu lay jité nak ci waxtu bo xamni dañuy birël bu boba tam nga xamni tamit alcorane di muy jang da koy tajwid mokal nako xamnako kon ku mel nonu nga xamni dundem gep lepp loy wax mi ngi def reference ci l'islam kon tay koku bu ñewé tay ni du julit man dama len wax di koku kenn mënu ko def yéfer benen bi nak may wax ji nga xamni mo ci am wax ji nga xamni mo ci am ca lamu ca wax defé na ni kuko deug ak contexte bi nga xamni netal nako mom la démé di nga xam lan la ci djublu won ak lan la ci don wut ak lan la ci wax ak lan lañ ko ci waxal ben moy mom d'abord wax ji man ko fekk muy umrah te defé na ni ku gëmul acc do gëm umrah kon lool luñu ñëk muy première remarque famu don umrah nek ci ab hôtel ci lañ ko ni ben ci imam mu makkay mi ngi ci hôtel bi mu ne len ah lool de baxna ñu ko koku ni ko yow de nga rencontrer kon donte mu ñaanal la dafa bax mu ni lool kay sawar na ci kon nak dama nga wax ndax mën na ma recevoir koku dem delu ci ni ko ah malheureusement dafa yakamti waxu jakk fa yakamti joju mo indi reaction Idrissa mu ni kon de yakamti na de way comme nan nako accorder famuy jele ci parking bi famuy jele auto man dina ko wax lo xam bu sabal dana ma teye dana wax ak man kon wax comme jidi ñew lepp nañ ko baser ci limu wax ni kon ba mu deme ba yexsi nak luko indi ben ci ay alquran di wax ci walu acc wala di wax ci walu kabata lay bi nga xamni moy premier keur guñ ni ko baron bi la min shaytan rabbi bismillahir rahmanir rahim inna awwal bayti wudi'a linnas lazi bi bakata kon fofu la ko waxe bobu aya te bobu aya effectivement kaaba gi lañ doon wax ni moy keur gi nga xamni mom lañu ndeuk indi pour jaamu yalla ci kaw suuf waye fofu xam nga jotiñu fofu makka waye idriss reereewul ni makka waxaan nañ ko fenen ci alcorane waye pour mënon ciok koko rek en tant que jur mu ciok fo xam dana ko tey ci la ko waxe ni ah fi de bakka lañ fi wax ken waxu fi makka kon nak lu melni ndax sax kon yeen mënesu won xaraat waxu lan lol dam dafa ne menesu lan khalat ne penser de ton pas ku deg tuba xani moy menesu lan khalat ci ku basi li rek ndax mën na ne ko fenen daldi tawil gëna yok kon woné nañu wax ji bu mu koy wax mo gëna xamni makka moy bakka waye fi nak ci fi ay bi di wax waxu fa bakka teyit fi tamit muni ku yamone fi rek ndax du posé lolou nak mo tax ba imam ba daldi sawar ñemetul sax dem ndax ku dégg julline muy wax ci walu xalat acc fenen furul ci makka koku da nga nan bi jul war nañ ko sauver kon mom lamu tudon wut am nako ci le profiter nak mom parce que mo question palestinienne bi la bëggone discuter ak mom kon nak ci lako posé nak question ci walu la question palestinienne ni ko nak ci walu wowo ay dom ndey ngeen war ngeen mëna tok ñun nak comme al biñi commission bi al-Quds Sénégal ko yor man yu bari na la ko mëna léra waye da fekk ñu dem Sénégal kon ñu gis ni contexte bi phrase interrogative la doon def te lolu daf ko doon def uniquement pour susciter
intérêt wu ki nga xamni mo done imam makka bi du deug legui nak ji wax indi nañ ci lu bare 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 ben mom bi muy netali ci leral ci digeunte ñi nga xamni moy yahudi ak lool alcorane da ko indi limay bëgg wax ak ñi nga xamni moy julit yi degginu yahudi jamonont ak yont bi te ku na xamna ni moy juufu yi nga xamni may banu khaynu qaq ñoo nga xamni han ak ay banu quraiza ak ñu mel non xamni ñoo jamono ak jamono yont bi ñoon dañu don xaar seeni jamono dañu don xaar yont geenne ca ñoom te lolu alquran wonenako tayit yenen waxu sirra yeb wonenako niki ñoon dañu don xaar yont geenne sa ñoom fof nak yont geenne sa ñoom ñoom na liñu japp ak ñoom moy kon duñu nangu ben kaw kaw parce que ñoom lolu moy seeni xalaat ñoom du xalaat idrissa dafa ne ñoom ñoña ño doon xalaat ni kon ben kaw kaw falé bu ñëwé dal dina moy yonent ñom duñ ko gëm kon loolu ñom seeni déggin la ak seeni xalaatine mom la idrissa doon rapporter fofu kon bu ay nit jëlé loolu dal dina ne kon nak idrissa mo ñak respect ci yonent bi te mom muy noyé yonent bi di dund ci yonent bi bis bu ne muy ané bu jot mu dem ben wala ñaar wala ñett yon omra kon nga xamni kon vraiment dekkal nañu idrissa fo xamni nekku fa ndax da doon netal ay wax jambour tay ñu bëgg ko ne nak nek lu neeg mom mo wax loola legi nak ñi nga xamni ñu gëna bari ñu réagir surtout kilifa dine yi ci gëna bari parti français bi dañ ci jël rek wax ji te genn ko ci contexte bi genn aussi ci ñamu xamni seen gemiñ la doon waxe loolo tax ñu ci gëna bari dal fiñu dal waye même bu loolu passé ay nit té ñaar ñi nga xamni ñoko ñëk genn ñoñ dañoo intéressé ils sont intéressés manam waxuñu rek pour défar ndax ñom dégg nañu bu baax lam wax ndax kenn kësi jëk mom kenn kësi jëk xamni mo fexé ba ñëpp yëk ko amna chance am télévision té ji bu fekkone léral ak dimbali mbokk julitam moko taxa jox mais day wo idrissa niko attention yow ndax wax ji ma deg ni nga ko deg ndax mom xam nako ño bok rew mi koko bu ko ne dedet ni la muniko kon kay ki mën na jaxass ay xel ñewal sama télévision nga wax ko façon bu lèr julit yépp deg ko nenen bu bokal ni nga ko deg su fekkon ni mom deug deug dimbali idrissa ak dimbali l'islam rek moko taxa jog waye nak fexé ba liñuy wax jeter quelqu'un en pâture fexé ba ñepp sip ko ñepp bañ ko ci nang ko waxé ak nang ko placer ak nang ko génné ci cadre bo xamné mom la ko ñepp xamé ku ne gis na ni amna lu nekk ci gannaaw te ñun xamné ni lifu politique la ndax mom ci bopam mbiru politique gis nañu chaque fois et régime bu fu mënti nekk dana am lu am ci yow ci walu politique kon dañu japp ni kon mbirum bi lamu cey wut du won mbiru l'islam kesse waye mbiru politique parce que xamna ni un homme politique kuko ñew indi ko ci anam bi mu ko indé koko yakal ko nga don wut te bo yakale kenn xamna amal kenen ko yegal te ñun lolu ñun duñ ci ay dof koko muy ben ci ñi gëna yaatal wax ji kenen ki nga xamni tamit mo ca teggu mom ku ne gis na digënté ñaari at mu jëge ci PDS jëge fa dem ci grand parti tourné wat dem ci APR kon nga xamni ki mom mi ngi ci politique te yit liggey mu de ci politique tay ji lu yëkëti parti bobu lay wut te lepp ku ne xamni tay Idrissa Seck moy ko xamni tay ci walu opposition moy ku nga xamni tay mom la Sénégal yëpp may baat ci walu opposition tay mom lañu yaakar kon nak tay nga yaqal ko kon da fay nekk ci ñom lo xamni lu ki la mais ñom ñaar ñëpp ku ci nekk ci walu model ku leen gëstu won té ñun xam nañ ci lu bari man ku ci nek amna luma sékk ak yow lo xamni tay su fekkone yaq leen rek mo tax tay ba tay ji tay mëna ci wax lu nga xamanteni lu bari lay doon mais lolu taxu ñoo juk ndax ñun ay julit lañu ñom liñu xam ci nit ñun ni xam nañ ci ñom tamit lu gëna bari té nit mom mak sama morom ci yam ku nek am nga say sik ak say ayib yo xamni bo sañon kenn duko génné kon nak di jëma ci wéru koor nga yaq deru nit diko génné ba ñeneen ñep seen xol di juk ba julit di juk muy law ba adun bi yep jot ko tay def nañ def nañ def ju ñaaw waye
lima taxajuk may wax ni man Idrissé bima xam Idrissé julit bu deug bu akan la bo xamne l'islam la gem bo xamne alcorane moy terem fimay terele nak moy leral gi mu leral mbiru mouride fofu tam baxna nit ñi xam ci lutax mu def ko ndaxte ku na xamne Idrissé ay wajuram ay tidiane lañu yaayam juko jur ku nek xamna ni talibé sen cheikh tidiane al maktoum la yéne won nako sax tour du deug kon ci ñooñu ñoko yar muy sen cheikh ak al amin ñom ñoy ki nga ño xam ñoy ñi nga xam ño yar Idrissé ñoko jangal al qur'an ba tay ay référence am ci ñooñu la jëm kon koku mënul bañ tidiane waye li deug moy lol yep lu mu am masufa djel werd ken masul gis ni ki Idrissé djel na tariqa tidiane djel werd ci ben serigne kon lol tam moy deug kon nak bu mu demé ba nek nak ku magum djem meuna tan fuko neex mom nak tan na mourid te bamu ko tané du légui han ñun ñi and ak ñom xam nañu tan nak yagna waye nak Sénégal gi di fessel sa tariqa koku amul ben solo li tax tay nak mu feñal ko moy dafa am ñu doon complot pour que bala at bi jeex comme dafa jëm ci ay présidentiel ñu fénal ko ni dafa genn xéet manam genn tariqa tidiane jëm tariqa mouride té lool dañ ko doon wajal té bu baba ci la doon gëna metté momine nak borom information ba mu ko yégué ci leen condamna profiter ci litam léral nit ñi sama mouride ndax té lool tam loolu lu muy wañi nit ki ñun biñ koy top du parce que dafa nek tidiane du parce que dafa nek mouride xam xam bi nek ci mom ak meuna yere rew mi meuna jeme rew mi euleuk mom motax ñuy top ci mom di and ak mom benen bi ci teggu nak yalla def na mu nek julit bo xamne xamna digante mak boromam parce que man bi may jaante mu dama ko ni man de li tax may and ak ma bëgg and ak julit moy damay and ak ko xamne euleuk ci bir xamna ni bu deme ci kanam yalla bepp deureum bu mu mas yor dañ ko laaj fan la ko jele dañ ko laaj fan la ko duggal jëf bu mu meunti def tamit dañ ko atté mu ne man nak kon bu dé lool la may ki nga doon sét kon nak ko xamné ci leen nek julli bu melni ëpp na def kon tay Sénégal ñuy nangu tay ñu naan dañ koy def yéfer dañ koy génné ci communauté bi wala dañ koy yaqal daño japp ni ki kay ko xamné buñ ko jappalé ba mu taxaw ba Sénégal taxaw njariñu Sénégal dong la waye ñakko tammi wala ñakko melni mom perte ma bu reele pour Sénégal lolo tax tay ma sawar ci question bi ngeen ma laaj ma tonto ko ni mako tonto.